ñu saasal sëriñ Moustapha wéru rajo bi ñu nekk daaw ma koy wax kéro ca programme dafa tàmbali liggéey boo xam ne te kat da ko xumtoo waaye lu mat a siiwal dafa wax ne nun de kenn ku ne saa boo xëyee xëy ci sa yitee bopp waaye am na ñoo xam ne saa bu ñu xëyee ñu ngi xëy ci Serigne Touba ñoom muy jumaa ji noddukat yi ilimaam yi waa Daara Kaamil balekat yi ki yor groupe bi ki yor rajo bi kër Serigne Touba gii ñi ko yor Daara Kaamil ñi ko yor ñay dem ñi yor Daara Kaamil Porokhane ñi yor Daara Kaamil ci ak ñeneen ak ñeneen waaye nee na ñii daal laa bëgg ñu tàmbale ci ñoom wut weeru dee addiye nawet sax daanaa ko def waaye dama bëgg nag mu gën a yaatu weeru dee jox leen addiye Serigne Touba tàmbale ko weeru rajo ne ma ne lu ma waay lu ma waaye jox ma def ci man nag weeru dee tobbi naa sax weeru dee danaa joxe million man li may wax maa ko fekk Cheikh Bass moom suñu Abdou Khadir ne bu may dem weeru dee danaa jox million ngaa kii Serigne Touba suñu Abdou sama choix mu ne ko man de weeru dee danaa la jox téeméeri junni addiye Serigne Touba foofu la tàmbalee sama gan man mi ñàkk solo bay ma ne ko man de nangam mën naa nangam addiye Cheikh Bassirou sa ñapp xaj ba ñu seetee li ñuy jox ñi ma tudd mat na juróomi million ak juróom-benn fukki junni ak benn par weer weeru rajab daaw ba fii may waxee yéen weeru dee suñu Moustapha joxe ci suñu Moustapha dana ko joxe te man mi nga xam daf ma yónni ca banque ba may yóbbu ak di jëli xam naa ci daal nga xam ne at mi li mu joxeegoon mat na 64 millions et quelque joxe na ko te kenn yëgu ko bu sañoon sax kenn du ko siiwal ne la ah damay nam na bi rek de danaa ko jëm weer wu dee bu yëngul tam ñu xam ne kon saa su manoo rek ñu def waaye gannaaw tàmbal nañ muy ko bàyyi lu ma waay jox nag ma defal ko ci yoonu Serigne Touba am na ay benn ñu ci def seen loxo waaye des na nekkul secret bu lu ñu nëbbu ba ngay jógee Touba rek compte ba 8 millions moo ca nekk 8 millions kese kon mel na ne boo ca génnee weer lii dee 5 millions quel daanaka day jeex waaye weeru dee balaa dee dana góorgóorlu ba fexe ba mat 5 millions yi loolu nag na ko ñëpp yëpp te xam ne am na sax compte am na numéro compte danaa ko jox suñu soit jël xëy na mu tasaare waaye am na numéro compte te ku la ku mu soxla nga jox ko suñ mu taxaa loxo ak loxo te li tax xelam daal d' accord tàggu Cheikh Sidy Mokhtar si Cheikh Matuley wax ko lam cay jublu suñ Cheikh wañ ñi fukki million ak ñaar 12 millions ne ko maaja barkeeloo lii ndax man nga koy defal kon jox na ko 12 ne ko nag maa ko tàmbalee maa ko barkeeloo maa ko tàmbalee lii gannaaw suñ Cheikh nag moo joxe 12 millions loola ab soññee la loola ab jàjje kon Serigne Moustapha jàmbaari l' islam la joo xam ne yàlla nu fi yàlla bàyyi ci gannaaw Cheikh Sidy Mokhtar Ba.